ma doon wax mbirum asan dama naan asan xam nga man kay waxuma mbirum asan dama ne li ciy xew lépp waaw xam nga internet bi moom gis nga lu nekk ci xew boo bañee gis lu xam ni loo xam ni dañuy tere bët xool ko rek bul xool internet waaw loo gaaw gaaw bët dafa sob loo gaaw gaaw gis fa loo xamante ni bi dañuy tere bët xool ko waaw parce que doomu aadama dafa am juróom ñi doomu aadama dafa am ay porte d' entrée pour iblis ay porte d' entrée bët da cee bokk nopp bokk ci gémmiñ bokk ci tànk bokk ci loxo bokk ci loolu moo tax internet bi bi ma koy wax xasantaxul may wax déedéet dama wax rek dama généralisé wane ne liy génn ci internet bi innal xasanaati yusibna sayiati boo xoolee lu ñaaw loolay jox bakkaar xoolal lu rafet loolay jox aw yiw muy effacé ko muy savon muy saabom waaw waaye taxul may wax waaw ku tedd ki dafa am lu muy jàngale wax ayib bi nit itam boo demee ca naxju nee na la bul jéem a wax ayib bi nit xoolal sa ayib waaw ndax booy nekk di wax ayib bi nit yow it am nga ay ayib te nit ñi ñu ngeeg seen i làmmiñ xam nga loolu leer na ah lisanaka la tazkuru bihi awratum ri'in fa indaka awratun walinaasi alsunu ma ko wax ca naxju donc maanaam loo gis rek lu amul solution moo amul fenn médecins yi sax dinañ egg ba des fois dinañ egg foo xam ne ak malade dañ koy liquide fat ndax mooy solution lu amul solution amul nanu dellu si rek Sénégal nañu dellu si rek génne rek waxi ku teddi ki waaw déedéet bu ma doon wax mbirum asan dama naan asan